asalaamaaleykum sama gars yi siyaar nañ leen ñaan leen jàmm te di ko sàkku si yéen tey la talaata fukki fan ak ñett si weeru février 2024 dal leen ak jàmm seen respect ak si seen chaîne bii di Makane bi TV dooree ko préfet bu Ndakaaru mi nga xamante ni interdit na manifestation wala marche bi nga xamante ni waa aar suñu élection naroon nañ ko amal ni ki tey jii dooree ko fi nga xamante ni moo di rond-point Sédhiou jëm ak moom ba fi nga xamante ni moo di école supérieure waaye nag marche boobee nag préfet nag daal dina koy tere ñu féetee ci opposition beeg ñu féetee fi nga xamante ni nag moo di aar suñu élection yooyu nag ndax marche bi dinañ ko amal tey wala déet loolee nag la ñëpp di laaj waaye nag ñu bëri nag am nañ ci tiitaange ak yee fitna gi nga xamante nan na si am ndax Sonko dañ koy wàcc suba wala dañ koy wàcc ci fan yi wala déet waaye la sa journal bi wax moom laa lay bëgg a nettali journal bii nag ne ki nga xamante ni moo di président Macky Sall ak ñi muy àndal nag nee nañu daal bu guddi gi seetee daal dañuy dem seeti ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko waxtaan ak moom si li nga xamante ni daal moo di dalu lii nga xamante ni moo di réew mi ak yëngu-yëngu yu fi am si noonu nag li ñu bëgg nag mooy bàyyi président Macky Sall ab diir lu tolloog ñaari bu ko defee ñu wëcc Sonko gaay bi ñu mën a bokkaat ci élection yii di ñëw ndax Sonko nangu na wala déet nag waaye journal bi indiwut ci benn tontu Ousmane Sonko loole lépp nag ñu ko amoon nag ñee nañu daal tudd nañ ci benn Mbàkke Alioune Tine ak ki nga xamante ni moo di Marième Faye Sall ak Père Goudiaby Atépa ñi nga xamante ni nag ñooy jox tànki jàmm ci réew mi nag du kenn ku dul ki nga xamante moo di Abdoulaye Wade ki nga xamante ni moo di Abdou Diouf ñi fi nekkoon jamono ay jiitu réew di wax ne xale yi dal leen donte xam nañ nag mitit bi nga xamante ni jamono ji Sénégal mu ngi koy jànkonteel waaye dal leen rek leader yi politique yi daal di toog waxtaan xool nu ñu réglé situation boobu ku doxul daraay jàmm de moo di Adji Sarr mii de nee na moom bis buñ bàyyee Ousmane Sonko moom dina toj kaas yi Thierno Alassane Sall ne moom nangu loolu mooy diil ci kaw askan wi Khalifa Ababacar Sall dajeek taskatu xibaar yi ne moom ak ñi nga xamante moom lay àndal nag demuñu fenn ci benn dialogue président Nisriya bi nga xamante moo naroon ak gane si nag nee nañu nag fommul am ganam googee nag fi dara fommul nag du fenn fudul fi nga xamante ni moo di Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar nga xamante ni ki nga xamante ni moo di Massaly ñu gis ko ci ab vidéo ci manifestation yi passé mu yor ab pistolet fi nga xamante ni moo di seen mbedd ma waaye ki nga xamante ni moo di Ousmane Diagne di bàyyiwul mu sedd benn yoon ndax nag moom ab plainte daal la ko déposé Ousmane Diagne moomee nag mooy maire la fi nga xamante ni moo di sa Thiès kaay waaye Massaly moom it bàyyiwul mu sedd sa noonee nag ci la gaawtu génn def benn conférence de presse bu tàng jër kon mbokk internet ñu jox leen dig daje ci kanam incha allah ak beneen vidéo jërë ngeen jëf